mbokk yi bàyyi xel saabal tomb net ak saabal TV di fi taataane seeni xibaar ci làkk wolof man ngeen noo topp itam ci Sa Touba TV leeral yu bawoo ci docteur Alfousseynou Gaye ci li ñu wax ne démb dafa dëggal ne gis nañu mëniyu ci li mu jëlee ci Adji Sarr muy xamle moom docteur ne mëniyu mënee su ko gis ak gëti neen kon ak ceytu rek mënulu wane teewaayu mëniyu waxuma la nag di xam ndax mi ngi dund am déet moom docteur di wax ne ba mu koy njëkk a seet ñaari fan yi février gisuñ ci dara ci mëniyu li mu def ci bis boobu nee na du lenn lu dul copp am ndox ci biir pëyam teg ci xamle ne itam ne amul benn tërgal ci pëy mi loolu tax na mu ne kon mënul woon a wax ne jot naa sëy ci waxtu yi ko jiitu nee na it ndaw si waniwul woon dara luy tegtale ne dafa tiit wala ñu ko doon fitnaal muy fàttali moom docteur ba tey ne li mu jot a jël ci ndaw si ñaari fani février bi muy koy def ci teewaayu Sidi Ahmed Mbaye la te ab luñutukat wala toppekat sàkku ko nee na nag ba ñu koy yóbbu la mu jëlee ci pëyu ndaw si ca barabu càmmurukaay ba tëjuñu ko wala ñu def ko ci lu koy aar kon nee na moom mënu ko sàmm ba tere ñu mën cee def leneen lu ci bokkul woon ak lu mën di xew nag docteur nee na moom daal yi mu jëlee ci ndaw si te mu aju ci ndoddam ci wàllu yoon mooy yi mu def ci ndigalu gendarmerie ñetti fan yi février atum ñaari junni ñaar fukk ak benn te mu càmbar ko ci barab ba te jaar ko ci yoon wi ñu digle li ñu ci dolli ne am na lu ñu jël ngir ADN itam docteur nee na càkkuteef lu ñu tigi moo ko laaj nee na du moo ko def ci coobareem docteur daal nee na lii la wax démb ci kanamu ëttu pekke bu ëttu attekaay bu Ndakaaru nee na kon bu beneen caabal soppi ay waxam kon saabal tomb nit ci sama kaddu yiñ xibaar biñ jàlloon démut suñuy way jot li waxoon nu ko mooy docteur moo ko waxoon kon saabal di jéggulu docteur Alfousseynou Gaye ak mbooleem ñi topp saabal tomb nit ak saabal TV